شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa'il xadimi li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars boole kook njàngum xam-xamu diine dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm dem soob na yàlla. ku ci bëgg a dugal sa doom mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck sëñ daara ci 78 681 93 88 76 498 48 19 Touba Ndindi yoonu Nibooji. asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw juróom-ñetti fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn juróom-ñetti fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la. bisub gaaw bi li ñu ci taamu mooy ku ca watu li ñu ciy taatir ak watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njëggalu yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne axakañ am na lu leen war ci ñoom ku matal kóllëreem ci ragal yàlla na xam ne yàlla safoo na ña ragal yàlla. suratu ali imran aaya juróom-ñaar fukk ak juróom-benn. bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin. sadaqallahu al-azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu dëgër te jàmbaare moo gën te moom la sunu borom gën a sopp ci jullit bu doyadi bu yambare. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allah min al mumini daif rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h37 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h24 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.